أنا سبيتر ومسيتني لنيت مني على الخلافة يا بين الخلفة مالك على الخلافة وخلي قد ساعت دراسته أنا أتاه الختم على الرحمن والكون له دعوة على الرحمن مستعمل على بسرعة الحلا هيا دادي أسماء أو أصبح الوقت في آفاق منعاني لا أصبح الناس غرقا فيه جدوى من ما زعت على برجال الله متدين سخاء شوقون حلو النور يقساه من لازم سوبا لازم كنت فنيت شيخ سعادة ضيفا لازم سوبا لازم أنا كنت فنيت ومن سعادة ضيفا لازم سوبا mbokk yi ngeen baal ñu nag comme ni ko sëriñ bi bëggee woon nag parce que fii même séeréer yi sax ñu ngi fi léegi même séeréer yi sax xam nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant muy ñëw dafa ñëw rek adduna bi di leer taw di taw àll bi naat ñëpp maase bii at mooy at bu gën a baax ci at yi faxdaratil ardu wal asjaaru qad xamalat fa summiyal aamu aamal fati war rafa bi jaaram xam nga maase ki nga maaseel dala yàpp surtout maanaam nga maase jigéen yàlla ne bii àddinaa kaste benn ku judd rek góor lay nekk wali nisa azina rahmanu hamla zuku li zalika al aami ikraman li muhtarami am nañu aada boo xam ni képp koo xam ni judd na dañoo am benn këll boo xam dañ ko koy dëpp keroog bi Seydina Muhammad juddoo bañ ko dëppee këll bi daa éclaté wa fii wiladati jafnatun falaqat wanin filaaku ujabun inda qawmihimi ñetti fan kaaba di yëngu di suyu dal Seydina Muhammad te zalzalat ustuwanatul muluki kaka batin salasata ayamin falam taqumi malat mamilan ma al arkani aw sajadat tazimu mustawjibin tazimu mustalimi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonte bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga ñu bare dañu ne xalimatu moo ko man nampal waaw xalimatu yàgg na ci xalimatu waaye ginnaaw ndeyam ba mu ko nampale ku ñu wax Suwaybatu moo ko jëkk nampal min baadi walidatil muxtaari arda'uhu Suwaybatun labanal masruhi zil harami awatikun kunna abkaran halimatu ukhra indaha min bani sadi zawi salami awatikun kunna abkaran xoolal loolu ay jànq te jànq yoo xam ne yàquwuñu ba ñu jëlee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko nampal yonte bi sala ba mu xëccee soow moo gën xam nga lu tax yàlla du tas yaakaar Seydina Muhammad ci xalima tëg la mujj mbokk yi parce que yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw comme ni ko Buseyri yi wax dafa ñëw ñay nampal suñu waxee ana baayam ñu ne baayam daa faatu ñu ne kii salaire am du duun xalima tam moom ñëw xalima tam na mu mel ñu ne kii duñ ko jox suñu doom yonte amul kiliyaan moom amul kiliyaan moo tax ñu daje is abatuhu li yutmihi murdiatun ulna ma fil yatima anna gannaaw wa atat min ali sadin fatatun qad abatha li faqriha rudaaw ardatu li baniha wa baniha albanuhu nasaau waaye nag halimatu moo am sens manta Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi yal nañ yàlla fayal ñëpp maase nañu ku mel Seydina Muhammad amul Alaaji Maalik Si ne giñ ñaa ko ci yàlla jigéen dootu juret ku mel Seydina Muhammad tallahi ma fil ardi tallahi ma xiftu taanisan ala qasami sarwahu ma dammul asdaf mi tuwami Sëñ Tuubaa ñu ne ko yaay waaja mu ne duma waaji Muhammad mooy waaji man bindaanu waaji la antal karimu ana al xadimu
دهرا أديم فيك الثناء رمت امتداها يوطي فلاها يكفي ابتداها مع العناء إني بمده آينت ربه قطعا ونجي مع البناء لكن عجزت أما التمست وما مدحتك النبلاء غار مدادي هار فؤادي عن مدهادي للبطلاء فكيف أحوي مدحا لمهي والمد معي للأقلاء لكن أنادي كل الإباد إلى إمادي بلا جلاء يا أهل بهري يا أهل البر أوجل البهر بهر السخاء لم يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا سمد so tawi ngal sellani dosɗe nayyi keddiɗe ɗe kanƴe fof ɗe jaɓetake ngal dosgal gardingal ngal woni ha joni seednude nde wonde ala dewateɗo so wona Allah e seednude kadi nde wonde jomiraɗo subhanahu wa taala ko nelaɗo sallallahu alaihi wa sallama woni ko suuɓi o waɗi ɗum nelaɗo makko ɗum waɗi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ɗum woni dosgal garwonijal ngal aɗa natira e dosɗe l'islam ɗe ngal dosgal garwanigal Allah rendini hen cuɓaɗo makko muhammad sallallahu alaihi wa sallama te kanko e nelaɗo ɗo a wawa serdude sa serdi ngal ɗon dosgal ngal sellata kono ɗum ɗon tan so tawi julɗo o teskima e ɗum o fota andude darde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallama walla fodde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallama to jomiraɗo to ko hunde mawde ha no feewi saabu ko wayna dosɗe l'islam Allah waddimo e dosgal garwaniwal te kadi koye makko Allah rewni alqur'ana koye makko Allah rewni diine l'islam gaga makko ala ko neɗɗo wawi andude e diine l'islam ko kanko kadi Allah wi walakum fi rasulillahi uswatun hasanatun mi waɗani mon ɗo nelaɗo Allah ɗo ñemtinorgal ngal ganduɗa ko moƴƴal ngal ɗon ñemtidargal noon e nder diine l'islam woni nelaɗo sallallahu alaihi wa sallama ɗum ɗon noon neɗɗo o wawa waade no Allah yiɗi o wawa wonde no ganduɗa l'islam makko ina sella ɗon ɗo huccitani e nelaɗo sallallahu alaihi wa sallama goo o jaɓamo ko Allah nelimo ɗiɗi kadi o yiɗamo gueɗel tataɓiwel ngel kadi o ƴeewa e mbadiji no wayi kanko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallama kanko julɗo o wawa ñambude e ɗin ɗon mbadiji woni sifaji nelaɗo ha e jikkuji muɗum sabo kanko nelaɗo sallallahu alaihi wa sallama o wino innama bu'istu li utammima makarima al akhlaqi komi nelaɗo ngam hami wawa timminde jikkuji ɗi ganduɗa ko kanƴi ha joni keddino e ko wiyete jikkuji tedduɗi ɗi annabaɓe Allah neli ɗumen gaddi moƴƴereji Allah gaddi diine mo Allah nelno ɗumen gaddi sifaji moƴƴi gaddi mbadiji moƴƴi e jikkuji kono ha joni jikkuji ɗi fofof dey ɗi timmidano mbadiji joɗɗi sifaji joɗɗi fof ɗi timmidano ɗon ɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam suwano arde nde o ari nde noon ko kanko addi ko ardino ko fof o woni kadi timmiɗɗo ko heddino hen ko ɗum waɗi Allah haali e qur'ana kaɗo haala o wi mi waɗani mon ɗo nelaɗo o o wona ñemtinorgal mon ngal ganduɗa ko moƴƴal ɗum waɗi noon Allah mantimo haalimo e nder alqur'ana wa innaka la ala khuluqin azimin an oɗo de aɗa e dow jikkuji ɗi ganduɗa ko ɓurɗi towde jikkuji ɗi ganduɗa ko mawɗi kono noon kanko nelaɗo Allah mantimo ko e jikkuji omo wawno mantudemo e gueɗe goɗɗe kewɗe dewe makko Allah e goɗɗum kono Allah haali ko jikkuji makko kono noon wadde ganden jikkuji kadi ko hunde mawde neɗɗo sa woni julɗo aɗa golla farillaji ma iɗi moƴƴi kono noon kanƴi fofof de ɗi mbawata sellandema ɗon nde a jogaki jikkuji maɗa moƴƴi
ɗum waɗi kanko nela sallallahu alaihi wasallam o haali e bangal jikkuji o wi inna aqrabikum minni wa inna ahabba minkum minni wa aqrabi minkum majlisan o wi ahasinakum akhlaqan hadis o so tawi woodi ko weñi hen bandiraɓe sernaɓe jaafoɗon kanko nela sallallahu alaihi wasallam o wi onon ɗo gande ɓurɗo moƴƴude e moɗon ɓurɗo ha joni ɓallademi jonde janggo yawmal qiyamati woni mo ganduɗa o ko ɓurnoɗo e moɗon moƴƴude jikkuji o wiyani ɓurnoɗo e mon wawde hoorde o wiyani ɓurnoɗo e mon wawde juulde ɗum ɗo foof koye golleji moƴƴi kono o wi ko banggal jikkuji moƴƴi kala e moɗon ɓurɗo moƴƴude jikkuji on ɗon ɓurata ɓallademi janggo yawmal qiyamati wadde noon en gandi oɗo nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama mo mbaɗɗen jamma muɗum ko mo ganduɗa kanduɗe e waɗanede oɗo jamma woodi hen ina mbiya ɗum ɗo ko bida moƴƴani nelaɗo waɗani walla yamirano walla ɓe ina mbiya ko bida kono ko bida mo ganduɗa joɗɗo bida moƴƴo kono noon so hunde nde yurnitama ƴewtidama ina ɗeɓa boom ɓallade wonde farilla en mbiyata boom ko ɗum bida joɗɗo kono ina ɗeɓa ɓallade wonde farilla e dow julɗo mo ganduɗa o sa yiɗa ɗum Allah haalanima haydara saabu o wi ka qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni way kono yimɓeɓe garino kuccito jomiraɗo kono noon kanko jomiraɗo ko duttinɗo yimɓeɓe o wi nelaɗo wi yimɓeɓe so tawi koɓe yiɗɓemi yoɓe gar ɓe jiɗma ɓe ndewa e maɗa so tawi ɓe jiɗima ɓe ndewi e maɗa min mi yiɗaɓe mi yaafoɓe bakkatuji mabɓe kono noon wadde mo ganduɗa ko ɗum wonata sababu Allah yiɗma ko ɗum waɗata sababu ha joni Allah yaafoma bakkatuji maɗa mbawa andude diine ma ɗum ɗon sa huccude e ɗen ɗon gueɗe huccude e nden ɗon hunde ko ɗum farilla kala ko ina yettinma e farillaji ma ɗum ɗon ko farilla e dow muɗum wadde noon jammaji baɗini ko jammaji ɗi ganduɗa moƴƴuɗi tengtuɗi bandiraɓe on jarama ko yewteteno hen yewtama hono ceerno men ceerno Baye yo Allah yoɓmo e yo Allah kadi ɓeydu annoraji ɗi en mbiya kadi ceerno men imam Babacar Sylla kankone kadi o yewtini men hen yewtere moƴƴere welde nde ganduɗa yimɓe foof beltima hen yo Allah yoɓmo moƴƴere e lomtade mo dental ngal kadi haalde e jonde nde haalde e ceerno Moussa ko seedi e muɗum ko ɗum ɗonne kadi kono ceerno Hamdou wini ko joom ɓernde lamde mo ganduɗa ko ñakka kiñan ɗum ɗon wawi wadde gueɗe baɗini kono wadde yo Allah yoɓ moƴƴere eɗen mbiya kadi dendagal bandiraɓe almuɓe ɓe jarama onon yimoɓe ɓe jimiriji ɗi foof machallah weeli ɓerɗe julɓe ɓe ɓuuɓi hen kalno ganduɗa min cikkirano boom walla ɗo min ɗaminino on gari ha on jawti ɗum e dow ballal Allah kono yo Allah waɗan mon moƴƴere eɗen jetta ɓe ganduɗa kadi ko ummiɗe nokkuji goɗɗuɗi ɗum ɗo eɗen mbaɗa ko jamma jibinede annabi sallallahu alaihi wasallama kono noon en jii kadi ina waɗi jokkere enɗam kadi gonɗam nder wurtinde enɗam ɗum ɗon kadi wurtinde enɗam tan e hoore mum ɗum ɗon ko hunde mum banggue ko baraji mum banggue ko moƴƴere mum banggue ɗen ɗon gueɗe foof ina rendi e nder ɗeɗo gueɗe kono noon yo Allah nawriran men ɗum yeeso yo Allah hokku men kadi tawede ɗum duuɓi kewɗi ñu am ay kaddu yu néew rek yu ñu wax ci wàllu wolof ndax i tamit wax nañu ci pulaar gis nañ fi tamit am nañu teew jóge fu sori te tamit am na ci ñoo xamante ne dégguñu wolof bi ñu wax ci pulaar bi ndax ñu dégg ci waaye ci njëlbeen ne woon nañu lépp luñ fi àddu rek ci wàllu pulaar dinañ ko def yi tamit mu nekk ci olof moo taxita Ceerno Baye waxtaanam bi mu wax ko ci pulaar muy tamit baamtuwaat ko yi tamit ci wàllu olof mu ñëw ci imam Babacar Sylla tamit mu gën ñu leeralal macha allah kon dañuy wax ni bég nañu ci jotaay bi sant ñëpp gërëm nañu ñëpp ndax i tamit guddi bi taaru na
tante bi rafet na nit ñi tamit ñëw nañu ci façon boo xamante ne macha allah bég nañu bu baax rawatina yi tamit seeni ay am yuñ ci def seeni ay alali bopp lamb seeni poos bu baax participer ci guddi bi duñu mën a wax diw ak diw ndax dañuy juum te bëgguñoo bàyyi képp koo xamante ne def nga ci le donte le dërëm la lépp lu kawe la si ñun waaye loolu yëpp yi tamit yàlla ngi ciy teg bëtam yàlla na yàlla nangu yàlla na yàlla yi tamit def ko mu nekk barke boo xamante ne gudd fan la wër la yi tamit imaan bu yokku ak yi tamit njaboot yu barkel defal ñu jàmm suñu réew def ko yi tamit ci àddina bi yëpp jërë ngeen jëf ci wàllu sëriñ yi imam Thierno Yahya Abou Thierno Salih Thierno Mouhamadul Moustapha ni ngeen taxawee yi tamit ci guddi gi rafet na macha allah ni ngeen ko doxalee yàlla na yàlla fayal ñu leen wax nañu tamit gërëm nañu suñu jàngkat yi lépp rafet na ñi jógee Tiwaawoon macha allah mel na ni ñëpp ñoo fi ñëw bàyyiwuñu kenn Thierno Hamdan Rabbi i tamit macha allah ñu ngi lay delloo njikkal yow tamit ci kaddu yu rafet yi macha allah yàlla na yàlla gën a wéral seeni ay baat li ci des yi tamit ci daara gi Mouhamed Ndiaye nga xamante ne suñu buntu ci moom mooy Aliyu macha allah rafet na yàlla fayal ñu leen ak daara bi nga xamante ne moom mooy daara kër gi daara Thierno Moussa seeni taxawaay ngeen ànd ak suñu gan yi nekk ci seeni wet loolu rafet na yàlla fay leen sant nañu ñëpp nag bàyyiwuñu kenn dañuy bañ rek tudd tur dañ kon doo matale doo àggale kon nag alhamdulillahi rabbil alamin luñ ci juum ci kàddu yi jéggalu nañu yàlla na yàlla defal ñu tawfiq li ko imam waxe loolu mooy li ci nekk dañuy wax tel père tel fils kemtalaayu wajur wu góor wi ni mu mel kemtalaayu doom bi it waxuma ko pour ragalante ginnaaw dañ koy wax ci cadre lu am jikko yooyu nag ci la wax sànq ne moom la yàlla namm ci rasulullahi ba rasulullahi àgg fi mu àgg penku ak sowu ndeyjoor ak càmmoñ julli baax na koor baax na dem Makka baax na baati seede yi baax na mais imam comme ni nga ko waxee li mu war a répercuté wu njeexit yi mu war a def ci nit ki mooy jikko yu tedd yooyu ba mel ni suñu góor gu tedd gii di imam Moussa ak mag yu baax yi nga xam ne ñoom la ko séqatoonal ñu man ci tudd Thierno Habib Sow na yàlla yokku leeram ak Thierno Ahmed Sy mi fi nekk te njabootam nekkoon fi léegi njabootu Thierno Habib ñi ngi fi ak magi cité yu baax yi ak gox bi yëpp ak leñal ngol bi yëpp ci l'islam lim ñu woo mooy li nga wax léegi mooy jikko yu tedd yi loolu nag lañ gis ci moom mii di ñaan ñun ñëpp di invité ñun ñëpp ñu rawante jëm ci jikko yu tedd yooyu loolu su amee rek nekkin yi dina set nekkin yi dina sell xol yi dina rafet ndax àdduna dara jaru fi yenn yi dara du fi sax te ku jël lu bari de se tuuti su ko defee nag jazakallahu xir di la ñaanal yàlla di sàkku say ñaan ak sa mag yu tedd yi nga xam ne Yaxya mooy sa mag fa tabarakallahu ku fi ñëw yowmul jumua déglu xëtmul quraanam fa tabarakallahu da nga xam ne rek lii defaru yàlla la Mahamadul Moustapha ñoo ngi lay nuyu bu baax
yéen yéenay doyen Salif fa tabarakallahu yéen la imam am ñu ñun ñëpp ñu bokk nekk cadeau bu jóge ci suñu borom ñeel imam Moussa it nekk suñu cadeau bu jóge ci suñu borom suñu mbekk moomu ci sa wet ku dégg sànq bi mu jógee xam ne dominé na kàllaama pulaar bu baax a baax waaye dominé na la langue arabe bu baax a baax surtout way mag yi mën nag bi mu jógee di wax olof it tabarakallahu ku la ëpp lu mu dégg ay langue kooku moo la joggati donc ndax langue nekkul lu dul benn moyen de communication noo ko gën a barile gën a mën a communiquer ak ñi ñu bari te yàlla moo waxoon inna fi ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum la ayatun li ulil albaab su ko defee yooyu yëpp di ay moyens yu ñu mën a jàllale message yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Daouda Tine Daoud Souleymane Ben Daoud ñoo ngi lay nuyu bu baax Tine tabarakallahu di jokk cofeel di jokk wëlëre di ko jokk ci ñëpp li ci imam wax léegi rek mooy li ci nekk ku lim doo àggale xaj be kay kontaan nañ si yow ci ñëpp nag ci ñëpp barkalla maa ngi gis Serigne Kane Mamadou Kane bu Sonatel bi ñoom boo ñëwee ci jumaa ji mbokk yi da nga gis ne Alioune Sow def na li mu def mais partout boo duggee ci jumaa ji da ngay gis ba keroog barki démb Salif yaa ngi koy seede bi nga ñëwee si jumaa bi ni mu mel ci biir ventilateur yi cadre de vie bi te yooyu yëpp ay bonne volonté ñoo ko indi ci néeg bi muy seen contribution saa yi woo ñëwee rek imam nga gis ne ñi bëgg nañ lu baax ñi ngi jël seen alal di ko jaamoo yàlla di ko indi si néegu yàlla bi ci ay matériel ak ci xaalis espèce loolu nag tuutiwul waaw ko defee nag yal na yàlla fay ñëpp rek Samba Sajal kooku moom waaw kooku waaw bàyyi sa kër jógee ko fi nga jógee ko ca kër yaa xam mais moom mooy taawu góor gi ak ñoom Yaxya su ko defee ñooñu moom lu fi waay def ñoom la ko defal Yaxya Samba moomu Samba Sajal ak yéen ñëpp ak ñun ñëpp lu fi waay def lu ne sa bopp nga ko defal pour rek guddi gi réussir pour guddi gi mel nii tànki kanam lay am mais du am tànki ginnaaw li nga waxoon léegi rek imam moo ci nekk ku lim doo àggale ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp vraiment way yi moom macha allah hamdu rabbi way yi ala daw me na waati waawoon yi macha allahu taala dégg nañu kontaan nañu dañ leen waroon a bàyyi ngeen way guddi gi yëpp rek sax ñun ñu wax ci ndax Mouhamed Ndiaye jazakallahu xër équipe bi xam naa yàgg ngeen a rodage moom roode nañ bu baax miin nañ affaire yi bu baax lii nag du liggéeyu benn bés liggéeyu ay at la entraînement la exercice la yu ngeen yàgg a def ba mën ko exposer wan ko nit ñi xol mbégte yi dugg ci xol yi yàlla na bismillahi rahmaani rahim yàlla dimbali na ñëw lépp jaar na yoon macha allah ba ñu ngi tëj nii motal nañ ko ñu ngi ci sant borom bi subhanahu wa taala kon nag yi tamit comme nañ ko waxee woon rek jaajëfal nañu ñëpp ñu ngi sant yàlla nag mi ñu may ba ñu tàmbale ko mu rafet ba ñu teeral ko yi tamit lépp rafet kon nag yàlla na yàlla may ñu teewee koy at yu bari sant nañu nag ñu bari dontele am na xëy na am na ñu bàyyi waaye tamit am na ñoo xamante ne dañ ñu wuutu woon wala wuutu nit ñi ci ñi doon dem marché yi ñi nekkoon ci waañ yi ci tàngaay yi togg yi kon nag yéen tamit jërë ngeen jëf yal na yàlla fayal ñu leen
yokku leen kattan wër barke bokk ko ak ñëpp li ngeen am yàlla tamit boole ñu ci loolu ndax nit ñi dañuy wuutu wante rek ñëpp mënuñoo jàpp ci benn mbir fokk nit ñi jàpp fii nit ñi jàpp fii kon nag lépp mot na alhamdulillah ñu jàng fatiha salaatul fatihi yéene ci lépp tabarakallah sant nañu ak ñëpp ñoo xamante ne taxaw nañ fii Omar Doro Kume mu ngi nii Ala Hassan Sow ak Seydi Hamad Sow itam ñoom ñoo fi teewoon di ñu jàppale ci mbir mi wuutu ci ñecce des kon yàlla na yàlla fayal ñu leen fatiha سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين آمين non bandiraɓe silaɓe en kuccitiɗo hono ceerno men ceerno Mahamadou Moussa Ba ceerno jamma ari hankkadi ha haɗo henna holko mbawɗa haalande bandiraɓe julɓe ɓe mbawa yoɓade naftoro hono oɗo jamma rasul sallah sallam baalaɗo assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu en jetti Allah en juuli annabi sallallahu alaihi wa sallam na wayno eɗen kadi jaabo e namde maɗe kalɗon en mbaali e jamma men jamma mawlidu nabi sallallahu alaihi wa sallam Allah yettama sabo kadi no jiɗirɗen ni en mbawi wiide alhamdulillah en beltima hen ha no feewi yo Allah jaɓan men yo Allah jaɓan men no mbiɗen ni noon jammaji baɗi ni ko yimɓe ina ndewa hen Allah ina jiilo hen kadi no ɓeydiri gilli mumen e rasul sallallahu alaihi wa sallam gila e moƴƴereji makko kalateɗi gila ha e jimɗi belɗi jimmeteɗe makko ngam ɓeydorade gilli rasul sallallahu alaihi wa sallam saabu koye ɗum ɗon woni malal saabu koye ɗum ɗon woni ɓuural ko hen kadi woni siratal mustaqima hen jottortoɗa e jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum ɗon nender e gueɗe goɗɗe ina jeeya kadi e nder moƴƴereji ɗi e ko jiimi bandiraɓe enɗameji ɗi no garata yimɓe ɓe ummo banggueji kala gara en mbaɗi ɗo e mawludu men e cité Aliou Arɗo Sadio en jii koye cité o koye eɗen mbawi wiide koye Grand Yoff kono cité ji kewɗi ɗiɗi koddi ɓe gaari hen ina waɗi ummiɓe ha Guédiawaye en Thiaroye en ina waɗi ummiɓe ha Fouta ina waɗi ummiɓe ha Pikine en gueɗe baɗe noon ummiɓe ha Keur Massar en ummiɓe ha nokkuji kewɗi ɗum ɗo fof ko enɗemeji gara ndenta ɗum ɗon noon ko jokkere enɗam kadi leñol e hoore mum kadi ina sohli gueɗe baɗe noon saabu leñol ngol notodirata ngol ara ngol renta ngol wona gotum ko hunde nde ganduɗa wonnode farilla wonnode mo himmu e nder rendo e nder leñol pour leñol ngol wawa jogade doole leñol wawa hulede gila ko wiyete ko fuɗɗode walla gila dawa dawi ha tengti noon oɗo aduna ɗo jarete ɗen ɗo gonɗen ɗo eɗen daari oɗo zaman politique aji enena gara walla gaari nena jiiɗi serdude yimɓe nena jiiɗi fusde won e leƴƴi ɗiɗo noon so ɗi puusi tan hankkadi ko fofof ma ka basowo ɗum ala foof ko jogotoɗa ko waɗata valeur ko aduna o ina yeɓurma walla ko aduna o ina nanguirma ɗum ɗon noon okkatma hisde e gueɗe baɗe noon ko gueɗe men baɗe ni notodiren hen garen jaggodiren ɗum ɗon noon ina woni hunde walla ɗum kam min ko ɗum ɗo jimi sonno ko sagam leñol ngol ɓe notodira e gueɗe baɗe ni kadi e jikkuji annabi sallallahu alaihi wa sallam fofof ko moƴƴi ɓe dogo kono noon ha tengte ko wiyete ko makarimal akhlaqi yaafodirde e nder koye mumen saabu so yimɓeɓe gona yaafodiroɓe tan goto foof ko cerintoɗo yaaha banggue muɗum kono noon ko ma mbawa yaafademi minne mi wawa yafadema ko jumata e am ko mbawen wondude gondigal men wawa kontinde so ɗum ala tan gondigal ngal wawata wonde kono yaafodirde nde e muñodirde nde kadi ɗin ɗon ko jikkuji ɗi ganduɗa ina walla yimɓeɓe mbawa rendude ndenda lawol jaggodira gueɗe mumen inchallahu rabbi eyyi konngol battedigol ko yettude Allah yettude enɗemeje ɓe foof no mbirunoɗen jaggen e diine meɗen nehen hen sukaɓe meɗen nehen sukaɓe ɓe e jangde saabu hande jangde ɗo tolni ɗo
talabul ilmi faridatun wonno ne nelaɗo ari nde ko ɗum haali ɗaɓɓude gandal ko farilla dow debbo gorko o e dow gorko e dow debbo fof kono oɗo saaha ɗo ton ɗen way kono talabul ilmi koko ɓeydi farillagal mum ko ɓeydi tengtude kadi rewi hen kadi ko gurten sukaɓe ɓe kadi e liggade e liggo dañal hande wona sera e aduna o saabu kala ko ina waɗe hay sono leñol ma saɗa maaha ina yaara yeeso ko ma moyen ji tawe so moyen ala noon ko yimɓeɓe way kono daroto tan ko place goto walla jooɗo place goto tawa aduna foof leƴƴi foof ina jawti leñol ngol daro kono noon yo yimɓeɓe janggu kadi yimɓeɓe eto gollade eto liggade inchallah yo Allah wat barkire ɗum kam ko conseil am e leñol ngol inchallah